tey nag benn secret bu am solo daa ñëw tey pour jox leen ko yéen mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe te jafe-jafe moom ku nekk lay dal waaw maanaam ay nattu la yoo xam ne mun naa dal ko am mun naa dal ko ñàkk mun naa dal góor wala mu dal jigéen mag wala ndaw tey nag ma fas yéene jox leen si secret bu am solo boo xam ne man mii lu ma yàgg di liggéey la lu ma yàgg itam di liggéeyal ay nit ak jafe-jafe boo mun ci am lu mu mënti doon dafa tënk lépp la tënk moo xam wàllu wér-gi-yaram la moo xam wàllu ut la si wàllu am-am moo xam wàllu kaaraange la moo xam wàllu ubbeekaay la moo xam wàllu diggante la lu mu mënti doon incha allah ak ñi nga xam ne nag dañuy bëgg def istixaara di seetlu seen mbir yow mi bëgg def istixaara seetlu seen mbir xam sa yëfi bopp foo toll wala nga bëgg a xam seen mbir dëgg-dëgg li ci ne wala nga bëgg a xam sa diggante ak ki nga bëgganteel ndax ànd na wala àndul wala est-ce que seen biddiw yi ànd na wala déet mën nga ñu yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp waaw su ko defee nag secret bi yow mi koy def yomb na da ngay jël sa kayit ndax ñaari mbind lay doon benn bi mën nga ko bindee big bi nga xam ne téere lay doon mën nga ko bindee big bi nga xam ne nag saafara lay doon mën nga ko bindee big feutre léegi nag da ngay jël nga bind suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina amin nga bind ko juróom-ñaari yoon nga bind bismillahi rahmani rahim ba mat 111 fois nga bind xaatim bii ngay gis ni nga ko gisee nii nga koy bindee si digg bi foofu ma bind sa tur ak sa soxla foofu sa tur nga fay bind ak sa soxla li nga bëgg yow yaa xam li nga bëgg lan la jamono yu ngi koy bind yaa xam lan moo si ittee te benn soxla rek la mën a doon dégg nga yaa xam loo bëgg maanaam bu dee wàllu diggante la nga bind fa bu dee wàllu wërsëg nga bëgg nga bind fa bu dee ubbeekaay nga bind fa bu dee xéewal nga bind fa bu dee wér-gi-yaram loo bëgg rek bind fa soo paree nga tëj ko su ko defee nag si suuf nag da nga koy tëjee allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ba paree si loolu nag wax naa la day nekk ñaari mbind bi nga bindee big boobu mooy nekk téere bi nga bindee big boobu na nga ko fexe mu nekk téere nga koy takk wala muy ànd ak yow nga koy def sa poche wala sa sac beneen ba da nga koy def saafara def si parfum bu amul alcool nga di si raayu rek ba keroog muy jeex di si ñaan di nga bëgg lii képp koo xam ne def nga ko incha allah di ngeen ñëw témoigner ndax ñi ma ko defal ñëpp xam ne li ma leen defal lan la waaw te moo tax ñaareel yenn yi boo ko yoree doo ko téye yow kese da ngay fexe ñëpp mën see jëriñu kon bëgg naa ñëpp jëriñu bëgg naa ñëpp ne si jàmm bëgg naa ñëpp ne si salaam ndax am na ñoo xam ne fu ne dem nañ fa seen aajo fajuwut ñu ngi ñaanlu du faju te ñaan tam yàlla suñu borom moo koy nangu waaw parfois nag ngeen dem si nit mu nax leen wala ay mbir daal yu si bëri am na si ñuy ñaanlu parfois day métti waaye nag yi jox nañ leen ko pour ngeen mën a jëriñ seen bopp jëriñ seen njaboot faj seen ay soxla ndax yàlla rek moo koy faj ko yal na yàlla faj aajo bépp aajo boo xam ne nit am na ko te loo xam ne nekkul mooy yàlla nekkul pour lor nit te yal na yàlla fajaleen seen aajo boobu yàlla rek moo ko mën yàlla ko yàlla def kon tey lii leen indiloon ñu ngi yem fii di leen di ñaanal di sàpp ngeen ñaanal ñu ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu